salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki Sénégal mbokki àdduna maa ngi leen di ziar di leen baalu àq di leen baal àq. bu ngeen gisee nag mu ñëw def tout rouge danger mooy ça veut dire que damay alerter parce que ñun fi ñu toll nii les gens de diaspora ñun ñu nekk diaspora bi ñu ngi dans les liste rouge moo tax ma def rouge. pourquoi ma ne ñu ngi dans les listes rouges c'est parce que bu ñu demee ba suñu njiitu réew ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ñu war a protéger ñoom ñoo ñu war a jiite ñoo ñu war a teg ci yoon bu ñu demee ba dañuy jiiñ ay terroristes li nga xam ne moom la àdduna bi ragal moom la ñëpp ci àdduna bi di moytu di muslu ñu koy jiiñ ba ñuy jàpp suñu compatriote suñu doomu sénégalais koo xam ne kii mi ngi ci États-Unis fii di fi dund. même bu fekkee cautionné wuñu méthode bi muy doxalee kenn cautionné wu ko parce que ay saaga moom kenn du ko cautionné. waaye nag nit ki am nga droit exprimer wu wax li la naqari waaw léegi loolu moo tax man ma toog xalaat ma ne ñun fi mu toll nii on est dans le danger parce que tey ki la waroon a protéger bu la jiiñee ak ndëmu li Mamadou Mouhamed Ndiaye di wax fi ñu la war a naxee bu ñu la fa mbéjee fan ngay jooyee ji ñun état bi moo ñu war a protéger rawatina ambassadeurs yi nekk ci àll bi ñoo war a protéger les citoyens sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci partout dans le monde ñoom leen war a protéger mais bu fekkee ñoom ñoo jëm di leen dénoncer di wax ne ñoom ay terroristes lañ wala ñoom ay lii lañ wala ñoom ay laa lañ léegi fan la nit ñi jëm fan lañ jëm exact. léegi fi mu toll nii dafa mel ni le président Macky Sall dafa nar a terroriser les sénégalais ba kenn amatul droit wax li la naqari kenn amatul droit wax li la neex ak façon boo ko mën a waxee nag. façon boo ko mën a waxee da nga wax lu nit ñi mën a dégg loo xam ne kii li ko dégg nga xam ne li ngay wax dëgg la waaw encore une fois di wax ne cautionné wu ma kenn kuy saaga waaye nag nit ki am nga droit exprimer wax li la naqari boo gisee ne sa réew ni ñu koy yoree baaxul jaarul yoon am nga droit nga taxaw dénoncer wax ne li ma gis nii jaarul yoon. parce que ay nit ñoo xam ne ni barki Dembo Njaay yaa ngi leen di xam yaa ngi leen di gis tekkiwuñu dara yoruñu lu suukar baraada. moins de 7 ans ñu bëgg fee nekk ay minti milliardaire yor ay milliards yor ay sato yor ay lu ne ci àdduna ñooñu xam nga ne alal ji liggéeyuñu ko loolu la li nit ñi naxarlu di ko jooyee voilà. léegi nag ñi nga xam ne ñoo ne ci diaspora bi béeboo na ngeen xam ne na ngeen def très attention parce que njiñ la leen ak ndëmm te ki leen njiñ ndëmm mooy ki leen waroon a ilif mooy ki leen waroon a yiir mooy ki leen waroon a aar kooku nag moo taxaw ne leen yéen ay dëmm ngeen. c'est que ki leen war a yërëf nag moo ne ay dëmm ngeen nag bii boo ñi ci des moom dañuy daw rek parce que fi leen seen daw waaw dañoo nekk dans les liste rouge lañ nekk actuellement liste rouge. xam nga ne ku xam États-Unis xam ne États-Unis daanaka su ma newul moo ilif monde bi tamit am na doole boo toll nii fépp fu mu teg loxoom ñëpp fa la ñuy xool te kiñ ko jiiñ ma nga États-Unis di fa dund ba tax ñu jël ko ne ko ràpp ca kaso ba di xool ay mbiram di ko lu ñutu ñun ñi nag kenn nekk ci dans l'abri nag kenn nag ñi nekk diaspora bi yëpp kenn nekk ci dans l'abri parce que citoyen sénégalais nga nit ku ñuul nga der bu ñuul nga waaw sikkim sax boo ko yaree fi mu toll yi ñu ne la terroriste nga sàkkantuma nag ñu la koy jiiñ naan la yow la kon nag ñun nit ñi fan lañ jëm exact président Macky Sall ngir yàlla yonent bi dalalal sa xel dellu si waatal sa xel xool ñi la entouré Youssou Ndour nee na noonu démb bu ñu nangoo tey seeni pexew jubul say noonu démb ñoo la entouré tey bu seen pexe juboon kon doo fi nekk Sall kon xoolal heure bi kenn waxatu la yaa nga fuuta di béy keccax wala ngay béy laalo mais seen pexe moo jubul ñu te ñëw dar la ni dar man ko waaw ku wax ñu saaga la ku wax ñu ne la jàppal tëj te jom démb ñoo fi nekkoon fii di la saaga ana Souleymane Jules Diop fii la nekkoon ci Canada fii chaque talaata mardi ñëpp di ko déglu ci seen web lu mu la yekkul ci àdduna da ko fàtte tey moom ñi la gën a jege ci la bokk lu tuuxi doona boo dugg tey ci ñi la ci dugal moom ci la bokk parce que du la wax jamais lu baax loolu nit ñi fàtte wuñ ko barki Dembo Njaay la te bul fàtte ne président Macky Sall yaa jiite tous les Sénégalais ñu ne Sénégal pays 97% des musulmans lañu barki Dembo Ndiaye bi fi Charlie Hebdo defee seen caricature boobu ci yonent bi àdduna bi yëpp di ko naqarlu da nga jël suñu avion taal suñu kérosène jël suñuy ministre dem jël ay hôtel yu cher ñu dëkk fa
ànd ca marché ba démocratie boobu nga am audacité boobu nga am ba mën a dem ñi waa Charlie Hebdo kat maa ngi leen di jàppale Assane Diouf mi de wax dëgg fa yàlla loolu rek la def te nag yow xanaa doo ma ne yaa ëpp yonent bi maqaama yaa ko gën ndey wala yaa ko gën bàyyi ñu saaga yonent bi àdduna bi yëpp di ko naqarlu àdduna bi yëpp di ko naqarlu képp ku julli nga di ko naqarlu yow nga dem ànd ak ci ña ko doon def di leen jàppale Assane Diouf moom taxaw wax li ko naqari di saaga ñi ko naqari ñu indil ko problème yu mel nii yëpp donte saaga ay saaga rafetul kenn rafetul ko mais xalaat leen loolu xool leen loolu te loolu barki dee mondial la fi am fàtte xeju fi dimbale leen nit ñi ngir yàlla ak yonte bi Sénégal lañ leen ko jox dañ leen li Youssou Ndour wax waaw nit ñi bari nañ ñu yaakaar la tànn la kon li la war mooy nga sàmmal ñu suñu alal sàmmal ñun suñu bopp mais pas nga ñuy dóor ak a xas ak a saaga ak a yóbbu tëj police ak a jiiñ nag léegi nag àgg nga nag léegi nag ci plafond bi nag ñun nag léegi nag ay terroriste lañ nag gis nga fi mu toll nii moom baatu terroriste moom wax ko sax déli la fi mu toll nii te lépp du kenn ñi la entouré nga xam ne ni kenn xamul ñoom cuune sax bu ñu koy wax sax wees nañ cuune parce que lii ñu lay dugal nii dañ lay sonal rek dañ lay yokkal ay noonu Assane Diouf a ngi nii tey da ngeen koo dimbale parce que koo xam ne kii 17 ans def nga ko ci dëkku jàmbur amuloo ay kayit tey ngeen dimbale ko yaakaar ne bu ngeen ne Assane terroriste la dañ leen koy takkal indil leen ko c'est fini Assane léegi protection lay am boo xam ne nii 100% protection lay am day génn ak ay kayit toog am asile politique libre nag di dem fu ko neex di wax lu ko neex te du ngeen ko mënal dara te loolu yëpp yéen a ko def seen cuune la waaw lii moo ma naqari moo tax tey ma xëy def sama rouge bu saf sap waaw def sama chemise bu rouge sama cravate bu rouge sama kaala bu rouge pour wane ne on est en danger au secours on est en danger Macky Sall au secours de grâce on est en danger ay Macky Sall dimbale nit ñi son nañ tay nañu Sénégal kenn lekkul kenn naanul ngeen nekk fi di jàpp nit ñi di tëj waaw Jimbori ay waay Jimbori dimbale nit ñi ku def dara nga tëj ku deful dara nga tëj Jimbori nii ba kañ waay Jimbori son nañ tay nañu Jimbori li kenn mës koo gis waaw jëf koy jóg faal yi wasalaam